yàlla moom point bu intéressant la muy point Ami Collé boobee Dia dañuy dem ci beneen point bi nga xamante ne itam foofu ñu waxte naa ko muy Jojo Glose bi nga xamante ne bii sàcc nañ ko plus de 200 millions ay employé am daal ñoo nekk ci biir entreprise bi bu ñu waree tuuri mbalit jël lu toll ak 100 000 ci valeur produit def ci biir mbalit mi yóbbaale bu ñu demee am fu ñu làq bu ñu wàccee dem noonu lañ ko jàppee pendant ay at ba Jojo defee calcul bi nee na toll na ci presque 200 millions yi nga xamante ne bii luubal nañ ko ci biir entreprise bi. waaw ci moom la. ci Jojo la non ci Jojo la parce que munoo yor entreprise bu toll noonu te defoo ay caméra surveillance waaw. waaw mooy loolu da ngay maanaam bu mel noonu boo ko tabaxee da ngay jël sa téléphone bi nga xamante ne moom nga yor di def sa caméra surveillance di xool wala nga teg nga xamante ne da nga koy fay par mois muy surveiller di xool ci moom la. parce que nag mënoo tabax lu toll noonu def ci ay millions yu toll noonu ba pare tey amoo ay caméra surveillance amoo ay nit ñuy visiter amoo dara wala boog ñi nga jox ñuy visiter ay complice lañ te loolu rek la mën a demee. kon da nga jàpp ne am nay complice parce que bu fekkee am na caméra surveillance am na ñu koy xoolal am na lépp tey dama naan kon équipe bi yëpp la war a dàq. waaw mais bu dàqee équipe bi yëpp est-ce que. non mais mu ut ñeneen parce que Sénégal am na ñu fi nekk ñu bëgg a liggéey. bu fekkee ne yow am nga caméra surveillance am na ñu la doon visiter. am ngay gardien am nga lépp ci biir bikit bi ñu sàcc valeur 400 millions wala lu ko ëpp kon l'essentiel bi mooy équipe bi yëpp ngay teg xoolaat leen segg par segg dàq ñëpp tegaat sa beneen équipe continuer sa liggéey loolu rek mooy solution parce que Sénégal dañoo mën caaxaan te caaxaan yi foofu lay commencer mooy que ngay liggéey di investir ñi ngay nekkal di sàcc sa alal nga dem ba xam ko mais dàqal ñëpp bala leen ñëpp toogaat benn 1 mois defaraat sa équipe ba mu baax. yow la mooy sa gis-gis quoi. lu sama gis-gis mooy que bu fekkee. parce que xam nga parfois sa gis-gis da nga koy teg fu leer. bu fekkee ne li ko dal dafa am ña nga xamante ne xam nañ ci dara. ñu koy surveiller ak ñu koy liggéeyal ñëpp na bale ñëpp amul mbokk amul xarit na bale ñëpp toogaat benn 1 mois defaraat boppam utaat yeneen nit ñu ko liggéeyal man loolu sama gis-gis. loolu sa gis-gis waaw mënu ma jor ay employés ñu may sàcc man bu leen bàyyi ci kii damay dàq ñëpp lay dàq. d'accord waaw oui. Diaz ba tey ci Jojo Glose la ñuy desandi. mu nekk nag li nga xamante ne bii tey def na tour ci toit bi mu nekk li nga xamante ne bii actualité la actuellement fi mu toll nii nag ñu gis ne ki nga xamante ne bii moom moo di Jojo. dafa bëggoon jël lépp teg ko ci suuf waaye gis na ne jëkkër ji. moom moo dem def li nga xamante ne bii moom moo def plainte. ba sax ñooñu nga xamante ne bii bokk nañ ci jël nañ leen yóbbu nañ leen ci commissariat bi nga xamante ne bii moo nekk ca Golf Sud. est-ce que yoon la plainte boobu noonu yoon la wala. waaw yoon la c'est normal parce que ñi lay liggéeyal ñoo la sàcc kay. ñi nekk ci place bi ñoo la sàcc. mais porter plainte boobu day tax nga xam ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci affaire bi nga jàpp leen. waaw c'est vrai. maanaam man dama d'accord man bu doon man sax man ma nekk rakam wala ma nekk mbokkam man maa ngi dem def plainte bi. ku ci bokk ma jàpp la. dem teg la ci yoon ñu tëj la. parce que dafa ñaaw jigéen doon jàmbaar nekk ci réew. mayoo ko ñaar dërëm mayoo ko fukki dërëm. mu liggéey ba am fu mu toll. ci liggéeyam nga wëlbati ko di ko sàcc te li gën a garaaw mooy que nga doon employé ñu jël la bàyyiwu la ci mbedd bi ngay taxawaal parce que ñaata nit ñoo demoon foofu di wut liggéey dëgg la comprendre nga ak Sénégal ni mu mettee réew mu metti la nekk réew mu jafe ku la xëy sax di la jox 100 francs ñaanal ko ku xëy di la jox ndékki ñaanal ko dëgg la ku xëy di teg lekkam nga lekk ci rek yow ñaanal ko parce que bul xam fan la ko jëlee mu jël ay employé am dugal leen ci biir ñu wëlbati ko di jël ay produits di ko sàcc di dugal seen poste teewul mu jël ñaqam di leen ko fay. non man lii day na waa dañ porter plainte jàpp leen tëj leen. dem uti yeneen employé ñu liggéeyal ko. acca bokkee doon na ci ñu daal di avancer tuuti ak ki nga xamante ne bii. waaw mooy que mu dal rek gën a xoolaat seggaat parce que mun na ëpp sax loolu lañ ko jëlal. waaw mun na xoolaat gën a seggaat man moom fi mu ne nii man moom dàq naa ñëpp d'abord. déedéet waay waaw non licencié naa ñëpp dàq naa ñëpp parce que gis nga am càcc kenn du ko baale càcc boo ko baale yaa ngi ci erreur parce que ki la càcc mën na laa rey parce que kooku dafa jógoon pour toroxal la comprendre nga xamoo ndax yow jooju xamoo li muy liggéey xamoo da koo leb xamoo jooju nu mu def ba am li mu am xamoo fu mu dafa leb banque xamoo fu mu def parce que jigéen ñu bari noonu la ñuy def dañuy dugg dem ci banque bi leb ñenn ñi dañuy dem ut xaalisu natt teg comprendre nga ak problème yi am ci dëkk bi ak ñi gisee ñu ñuy jàpp nit ñi ndax xaalis ngay liggéeyal nit ki mu lay fay weer bu dee nga sàcc ko fi mu ne nii jooju moom na gën a xoolaat boppam gën a xoolaat taxawaayam bu ko yërmande dugal ci jël nit rek na xool nit ñu am capacité ñu nangoo liggéey mu jër leen dugal leen jàpp ñooñu dàq leen ba mu set wécc maanaam dafa war a bale ñëpp
bu nekkoon xaalisu banque la day am problème. non day am problème parce que problème bi ndeyaa am ngay am ñu jàpp la dóor la ay mandat de dépôt yu kenn xamul indil ko problème. ci biir loolu dañuy dugg ci Ndeya Bouté mi nga xamante ne bii moom nag fi mu toll nii wax dëgg yàlla nag moom ay mbiram mi ngi gën a doy waar de Diaz. ndax xaalis bi des na lu tolloo 24 millions. 24 millions. waaw lu tolloo 24 millions Diaz. ba fi mu toll nii sax dóor nañ ko mandat de dépôt noo jàngatee loolu. waaw li ma ko jàngatee rek mooy que xaalisu jàmbur la daa war a fay c'est yoon ñu dóor ko mandat de dépôt. waaw ndax sa yërmande. duñ ko yërëm tuuti sax. yërëm pour lan xaalisu jàmbur la. xam nga non mais Sénégal nag xam nga dafa neex quoi Sénégal dafa neex parce que da nga dul nekk ci lu dul yoon ñu ne leen ko yërëm parce que problème bi mooy que bi mu koy def di toggi ceeb yu neex di lekk ginaaram. daal lu yërëmul borom waaw non kenn yërëmul borom xaalis bi. te moom xamoon na ne xamoon na ne conséquences yi fii la koy yóbbu parce que looy def rek xam nga ko peut-être au début nga naan non lu ma ci fekk ma xam ne loolu la wala boog Sénégalais du ma seetaan wala boog dinaa ko lijjanti wala am naa branlo ñu bëri noonu la ñuy doxee mais l'essentiel mooy que dafa jël xaalisu jàmbur te ñaata des 21 millions wala 22 millions. fi mu toll nii des na 24 millions. 24 millions yu mu war a fay kon l'essentiel na nekk ci kaso ban lijjanti ko rek mu génn parce que dafa amel ay nit te ñi mu amel bu xëj na bu doon man même chose benn réactionné noonu laay réactionné. mooy sama alal dañ ma koy fay. mais cagnotte bi Diaz est-ce que yaakaar nga ne dina continuer ak tabaski bii di ñëw gars yi am na ay soxla de. waa xam nga Sénégal dañoo gars yi ñoo war a bàyyi seen xel. xam ne bu ñu yoree alalu jàmbur nañ ci def li ñu war a def parce que nit ñi sonn ba nga xamante ne daa am fu ñu mën a yem. buñ la cagnottee ba nga am 5 millions sax santam. non parce que dëkk bi dafa metti dëkk bi nit ñi dañoo sonn. dëkk la tabaski baa ngi ñëw nit ñi leen war a waxal ñu xool ci li ñuy dugg bala ngaa yërëm nit mu yërëm boppam. dañuy bàyyi ay yërmande kii dafa soxor déedéet kenn soxorul de mais l'essentiel mooy que ñuy def nañ xoolaat li ñuy def xool alalu jàmbur bu laal laa taxari buus naa yemul ci rek ci leneen ak dafa dem ba ci lépp suñu borom bi mu ne laa taxari buus naa rek alalu jàmbur kenn du ko laal loo warta laal bu ko laal comprendre nga bu yemoon ci loolu wala mu yem ci liggéeyam xam ne mais gars yi pour ñu bëri dañuy bëgg am bu gaaw ba dugg ci loolu xamul comprendre nga l'essentiel moom moo ko góobe na ko gar comprendre ñu koy jege bëgg koo kañotal ñoo xam seen bopp nañ ko kañotal bu matee ñu fayal ko rek mu génn. mais Diaz xaalis bëri na de 24 millions. waaw mais xam nga problème bi mooy que bëri na mais moom moo am fu mu ko dugal wala boog moo ko sànni wala moo am fu mu ko dugal moom daal moom war naa xam ne. xaalis bi war naa xam fi mu dugg. d'accord moo war a leet Sénégalais yi mbaa mu firi leen. mais Diaz Ndeya Bouté bu jógee ci lii lan nga koy wax. waaw bu jugee ci lii du gaaw a jugee ci lii nag xam nga Sénégal moom manoon dëgg laay wax du gaaw a jugee ci lii waaw du ci gaaw a jugee parce que problème bi mooy que tax du ci gaaw a jugee mooy kan moo lay fayal 24 millions loolu mooy problème bi mooy reeloo sax. waaw ñaan mën na lu nekk ñeen la ko yàlla dimbali mu jugee ci mais l'essentiel moom gaaw a jugee ci lii moom du yomb moom parce que lii moom lu ne weng la. lii leneen la waaw lii leneen la lii beneen maanaam. tolluwul ci réew mi fu ñu lay mayee ay 10 millions ay 20 millions loolu moo amatul quoi. loolu kañ moom dafa doy waar. voilà loolu amatul. dimension million dafa yéeme. il faut borom daraja dugg genre Ousmane Sonko yi wala dara borom daraja yooyu ñoo mën a jug ne gars yi nañ def temps pour dimbali diw ñu def mais léegi amatul ku mën a taxaw ne nañ def lii nit ñi def ko maanaam dëkk bi moo toj nit ñi seen bopp yi toj ba pare période bi mu ko defee moo garab bu doon ay décembre sax dinañ gëm mais période tabaski saa yi nit ñi lu ñu jënd xar la ñuy dafa yéeme te dégg naa xar ak yokk waaye bu doon sama mbokk sax 100 000 di ko génn damay dem lijjanti ci xar. waaw mais c'est vrai sama njaboot du leen bàyyi ñu fande noonu la demee. d'accord. Diaz ñu dem ci beneen point ndax point. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.